jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu juróom-ñetti waxtu jotee kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. واجعل كبيرنا يهين للصغير. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seeni émission bi ñu tuddee Makarimal Akhlaq di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis mu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu juróom-ñetti waxtu jotee ci ngoon ki leen koy taxawal di seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. sunu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fin daanee leen démb mu di tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal ci waxtu bu ne muy laaj yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jëmale Serigne Mbacké Abdourahmane ngir mu def ci ay fatawa def ci ay leeral ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon doon it fàttali ci ñi xaman ngir bañ a guddal nu wéyal jataay bi jébbal kàddu gu Serigne Mbacké kon Serigne bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen nuyu mbokk mi laaj nag ndax xaatim jigéen ngir mu nangu nga takk ko soxna ak xaatim ay nit ngir jubóole leen luy atteem mooy ci njabar la bokk ndax njabar mooy lépp lu ñuy def nit ngir wëlbati am xelam ba mu bëgg lu mu bëggutoon mbaa mu bañ lu mu bëggoon loolu njabar la te njabar dafa xaraam ci kabaa'ir yi la bokk ci bàkkaar yi mag yi la bokk loolu jullit bu ne da ko war a moytu wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne sarax lan moo ci jaale lan moo ci sunna jaale la ciy sunna mooy bu nit amee aw tiis ay mbokki jullitam dem defal ko fàttali ko amee métit ci faatu ñu xam ne faatu moom kooku faatu njëkkewu ko te du ko mujje fàttali ko daal luy tax xelam delsi loolu mooy jaal xam naa nag li ñuy def ñun di togg ay ñam dajale nit ñi loolu la ci doon cosaan mooy yonent islam la waxoon ba Jaafar faatoo radiyallahu anhu yonent bi islam daa waxoon ne togg leen aw ñam yóbbu kër Jaafar ndax waa këram daa am lu leen soxal ba tëluñoo togg nga xam day mel ni leen cosaan bu nit faatoo ñedeen nag moom togg ay ñam indil njabootam ndax tëluñoo togg ñun nag fii safaan bi mooy am nit day faatu ba noppi ñu jël ñoom ñi faatu la ñooy togg di jox nit ñi loolu nag li ñu mat a bàyyi xel mooy bu fekkee ne ci alali ki faatu la ñuy jël di togg moom lu mat a bàyyi xel la ndax alal jooju moom mu faatu boo xasee faatu tuxu na ci moomeelam dem ci moomeelam ndono yi te ndono yi tolloole wuñ ci kon di ko jël noonu rek di togg di joxe moom du jaadu rawatina bu fekkee ne ay gone yu ndaw ay jirim ñi nga xam ne kenn sëñ te jël seen alal di leen ko dugalal fu leen amul njariñ xëy na bu doon ñëpp ay mukallaf doon ñu baaleex xam ne buñ miraasee ñoom alal yi ñu daan ne jël nañ ko def ci nangam te loola it doon togg aw ñam jox ko nit ñu lekk ngir yàlla yéene loolu yool ba yéene ki faatu yool ba su boobaa mën na bañ a aay waaye ni ñu ko defee ay xew nii moom loolu moom suñuy aada la waaye du sunna si Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale noonu
wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ci lan lañ sukkandiku ba tax atte sharia yi doxaluñ ko fii. waaw xam nga ab atte moom nguur moo koy doxal, ay nit nii duñ diine tëddewul noonu. buur bi yilif nit ñi ñoo war a doxal attey lislaam. ñun nag li ñu yàlla natoo mooy nooni diine ñu dul sukkandiku ci diine ñoo ñu yilif. kilifa yi bañ fi nekkee it wedd yi nga xam ne dañ leen ko bàyyee woon yooyu daan nañ ci sukkandiku ci lislaam ba tey jii des na lu mel ni wàlli sëy yi ak yu demee noonu ñu ngi ciy atte yem ci seeni atte bopp bañu dem ci ndax ba tey jii ku dem ci tribunal yi ci sëy yi it ñu atte la wala miraas ñu atte la beneen atte bu wuteeg sharia. waaye nag am na lu kilifa yi def ba tax ñu mën leen a may nga sañ a dem foofa toog sa kër atte sa bopp yoolu nga dem ci ilimaan. loolu leen la ci li nga xam ne ci liggéeyu kilifa yi la ak it ñi nga xam ne ba tey jii danañ cawe yar yoon masalan tey ku njaaloo te sange wut ñu di ko dóor ba tey jii am na ay barab fu mel ne Gede ku fa dem ñu dóor la. foofu nag mooy fi nga xam ne fi la nit mën a yem amaa yeneen ñi nga xam ne dagg la xoog wala rey nit wala yeneen atte yooyu moom buur moo ko sañ a def waliyul amr ku yilif ñëpp kon état moo koy def état moo waroon nekk état bu sukkandiku ci lislaam. suñu état yii nag ñoom dañoo wax ne laïcité ci la ñuy sukkandiku mooy seeni mbir wéeruñ ko ci diine. loolu natt bu ñu yàlla nattu la boo xam ne ñëpp ñoo war a ñaan dox di ci jëm fexe ba teggi ko ci anam gu ci mën a teggee. waaye ab jullit waru ko gërëmloo ndax munkar la. munkar li gën a woyof ci nga jëflante moom mooy mu naqar la ci sa xol loo ci mën ci wax nga wax ko waaye loo ci mën ci jëf ngir mu dañ nga jëf ko. moo tax loolu war teefu jullit ñëpp ñoo war a dox ci loolu ci àdduna bépp nag daanaka la ndax daanaka néew na ci àdduna réew moo xam ne mboolem atte yëpp ci lislaam la. am nañu tane yenn atte yi ñu joyal ko ci lislaam waaye ci la yem. waaye kon jullit ñi dafa mel ne noonee lislaam yi moom ci mbirum atte moom ñoo dominé adduna not ñi dañuy tudd alxilaafa al islamiya ba ñu xeexee ba ci première guerre mondiale jëlee ko ci adduna luy symboliser ne nguurug lislaam am na booba la gëj a am. réew yëpp ci réew jullit ñi li ci ëpp seeni atte am na ca yenn wàll yu ñi ci tane yenn wàll yu ñu atte woo ci lislaam waaye du yëpp. suñu réew mi nag moom léppam dafa jiyoog lislaam ci wàllu atte daanaka mën nañu wax loolu. code de la famille bii nga xam ne tey ci la ñuy sukkandiku gis nga biñ ko fi yëkkatee kilifa yi bari ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke rahimahullahu taala defoon na ci jéego yu am solo ba bind ci téeram boobu di kalimatullahi hiyal ulya ngir bañ ñu wéyal ko waxtaan te kilifa ñu bari ànd ceeg moom ci kilifa yi diine yi waaye teewul nguur gi jaay doole teg ko ci kanam nit ñi ba fi mu ne nii ci lu ñu àtte nit ñi loolu ñëpp ci war a dox ngir mu dañ. li nga xam ne nag moom miñ ci sa loxo nga bañ ko ca àttewu masalan tey ab julit wër dem di miraas lu tribunal ak lu mën a xew ndax boo fa demee ñu miraasal la miraas mu savaan ak sharia yooyu moom ginnaaw bàyyee nañ ko julit yi mel noonu julit moom mën na caa bañ a dem. yi nga xam ne dañ la caa forcé moom bu yóbbu la ca neexu la nga bañ ko ci sa xol mu naqari la foofu lañ toll. waaye nag ñëpp war a dox jëm ci nag fexe ba nit ñi ñu leen di àtte ci liñ bëgg liñ bëgg mooy liñ war a bëgg mooy li yàlla bëgg ne nañ ci dox te lépp jàmm dong la nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne bu fekkante ne attey lislaam yi ñi ko war a defuñ ko ndax am na lu ci war a tege. waaw ñi war a atte buñ atte wu nit ñi bakkaar boobu bakkaaru ñàkk sukkandiku ci lislaam ñi ko jiite te defuñ ko ñooy nekk ñooy day tegu seenu loos. naka noonu képp ku ci man dara te defoo ko it ndax munkar li war teef mooy dindi ko kenn ku ne sa kem kàttan. ki mën a jël dooleem dindi ko bu ko defut day am bàkkaar ki mën a wax ba mu dañ bu waxut day am bàkkaar ki nga xam ne da ko war a bañ ci xolam te bañu ko ci xolam kooku day am bàkkaar. xëy na nag lu mën a xew mooy ki ñu war a mbugal moom te mbugaluñ ko loolu moom passé la pour mu tuub ku ñu waroon a rey masala ndax bàkkaar bu mu def waaye fi mu nekk kenn du fa rayee mu daal di tuub gu sell yàlla mën na ko jéggal ndax alayhi salaam mosoon naa wax ci ko njaalo woon ne ñaawteef yi ku ko defati yàlla suturaal ko na suturaal boppam te tuub ndax ku ñëw fi man kat wax ma ko ma dawal ci sa kaw atteb yàlla bi day mel ne sax boo defee ñaawteef te kenn yëgu ko jërut nettali mën ngaa dem tuub gu sell bañ ko wax kenn bañ jëla atte waaye ku dem ci yoon nag moom yoon day dawal ci sa kaw atteb yàlla loolu yoon islam daan na ko wax
kon koo xam ne daa def ñaawteef ci barab boo xam ne attee lislaam daw fa parce que am na ko pour mu tuub kon tuub gu sell na tuub bu sell yàlla jégal ko ñi war a atte loolu nag te atte wuñ ko moom ba ëllëg yàlla dana leen ko laaj wallahu taala alam. mbokk mi laaj it lu wuutale diggante baatub iqaab ak adab bu dee ci wolof ñaar yëpp mbugal lay firi li ci borom xam-xam wax de dañoo seetlu ne iqaab ñaare mbugalum àdduna lañ koy gën a jëfandikoo ci alquran karim mbugalum àdduna bu dee azab nag dana nekk mbugalum àdduna dana nekk mbugalum àllaxira loolu daal la ñu wax ci teqale waaye ci luxa ñoo bokk lu ñuy tekki waaye dafa mel ne ci jëfandikoo moom fi ko alquran tudd fépp baatub iqaab ci mbugalum àdduna lay jëm bu dee azab nag dana ko wax ci mbugalum àdduna di ko wax ci mbugalum àllaxira wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nit koo xam ne dafa defoon loo xam ne lislaam daa war a am daanum ci war a teg te moom mu bëgg ñu teg ko daan yooyu nu muy def bu dee ci barab yi mel nii waaw am na ci daan yoo xam ne de mën naa dem ci ay nit ñu defal ko lu mel ne caw yar yoon ku njaaloo te nekk fekk sangeewut ab célibataire wala ku xas fu nit ŋàññi nit tumaal ko lu njaaloo yu mel noonu nga xam ne dañ ko war a caw juróom-ñett fukki yar bu dee kii njaaloo ñu di ko caw téeméeri yar yooyu moom gedde gii ci Touba dañ koy def jàpp naa ne it du ñàkk xëy na yenn barab bi ñu koy defee loolu moom nit ki bu demee ba fi ne nii da ngay léeg-léeg man ma sama toog ci barab dégg mbokk mu yoo mel ne mbokk ngir bëgg ñu caw ko yar yoon loolu mu wax dana di am ñooñu mën nañ ko ndax loolu lor nekku ci ngaañ nekku ci amaa nag lu mel ne rey ak dagg cër moom loolu ay nit sañuñ ko loolu état ko sañ foofu moom koo xam ne loolu da koo dal ci réew mu mel nii passé na tuub rek ginnaaw yoon wu koy tege néew fi te yéen ay salaam waxoon na ne ku ci defati yu mel noonu yàlla suturaal sa bopp te tuub ku mel noonu na tuub li am solo mooy tuub nag tuub bu sellee nag mooy dootoo ko defat ba mukk loolu moo ci am solo waaye waxuñ koo xam nag day tuub ne tuub naa bu ëllëg mu defaat ko tuub moom ñu ko mag ñi doon misaal day mel ne joggi aw xal day doon loo xam ne ba nga koy def teyoo ko te it ci saasa jóg nga ca te rëccu nga loo ko doon defee te fas yéene dootoo ci delluwaat bu ci dajee incha allah yàlla da koy jégal waaye bu dee yi nga xam ne ay caaw ak yooyu la moom ci barab yi man su koo def jàkk mën ngaa dem ci jàkk ilimaan ja wala yebal kenn ñu caaw ko yar yoon mu dem yoonam waaw waaye bu dee daggee loxo wala rey na moom loolu état ko sañ waaye ay nit sañ sëriñ mag bi radiyallahu anhu ci jamonoom lu mel noonu mosoon naa xew waaye mag ñi wax ak moom ci wàllu googu ba mu dellu ci ginnaaw radiyallahu anhu demee ci an-Nuzul Mubaraka sëriñ Mouhamadou Diop Dagana ma ngi koy nettali lu mel noonu nu mu fonk woon diine ak nu ko diine ñore woon waaye dafa am loo xam ne ci loxoy état la nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ilimaan ju doon ñëw di xutba tàmbali xutba nee na waa jàkk ji yëpp wax ko kaw ne ko noddaguñ mu daal di dagg xutba bi muy laaj ba xam ñooñu di wax te ginnaaw bu ñu xasee tàmbali xutba wax dagganatul kon ndax ñooñu di wax am na ajuma waaw am nañ ajuma ndax saa bu ilimaan dafee lu jaaduwut xaj di ko dagan te bàyyi sunna la kon xëy na da ko fa bàyyi sunna la ndax ci biir xutba sax bu ilimaan taggoon ku tagguwut wala mu xas ku xasuwut nit ñi sañ ñoo wax weddi ko kon bu fekkente daa fàtte wala mu juum ba def loo xam ne warta demee noonu ndax dañoo war a noddu door a xutba noddu gi moo war a jiitu mooy jiitu xutba bi kon waa dañ ko yee ci loolu mu dellu ginnaaw loolu am solo la dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne fukki nit ñu àndoon di tukki ndax sañ nañoo bu àjjuma jotee bu waxtu julli jotee ñu taxaw jiital kenn ci ñoom mu jiite leen àjjuma li muy njëkk leeral mooy ñoom ñooñu di génn di tukki bisu àjjuma bu fekkee ne bi ñuy génn tisbaar jot na maanaam digg bëccëg jot na booba tukki day xaraam bisu àjjuma ku àjjuma war ngay tukki ci waxtu dafa xaraam bu fajar xasee jot nag araamu doy sib nañ ko nga xam ne bis yooyu ku bëgg a tukki kon li gën mooy nga jiitu fajar bu dul loolu da nga def lu ñu sib maa nga def lu araam bu ko defee nag boo demee fa nga jëm wala ci yoon bi bu àjjuma jotee musaafir àjjuma waru ko lu dul daa nekk muqiim dem ci dëkk boo xam ne fas na fa yéene am lu man ñeenti fan su boobaa la ko àjjumay war waaye war goo xam ne day fekk mu war waa dëkk ba noppi bu demee ci jàkka ja fekk fukki nit ak ñaar ñu àjjuma war moom mën naa ñëw ànd ak ñoom julli waaye bu fekkee fukki nit ak ñaar newuñ fa àjjuma warut mbooloo mi su boobaa moom du ko war waaye ku àjjuma warut yi nag bu ko jullee mu baax masalan tey nit ki mën naa nekk am musaafir dem ci barab àjjuma waru ko waaye mu dem julli ji boobaa àjjuma ji day taxaw day wuutu ci moom tisbaar ji mu waroon a julli
kon fukk ñooñu ànd bu dee ñoom rek lañ ñoom ajjuma wërta taxaw ci ñoom ndax buñ doonoon ay dëkk sax fukki nit kese ci masab Malik sëñ ñoo julli ajjuma faaw ñu mat fukki nit ak ñaar ak imaam ajjuma door a wér door leen a war waaye su fekkee nag ñu ajjuma war ba noppi moom yow sañ mi ajjuma warut it sañ ngaa ñëw ànd ca mbooloo ma julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na feral daa gis bu ñuy feral du bind dara ci mburu jox gone muy lekk muy laaj doo xam ndax nit mën naa feral gone te du def loolu. waaw loolu de sunuy aada yu ñu def la xëy na ci nit ñu baax ñi ñoo koy jëfandikoo ak it gone xam nañ ne buy nàmp ba mu yàgg ñu jekk-jekk feral ko léeg-léeg mu am jafe-jafe ci lim miinoon ñu xëy bëgg ko xañ xëy na tax ñu bind loo xam ne nag dana ko dimbale ci mu gaaw a miis yu demee noonu waaye dëgg-dëgg liy feral mu bàyyi soow bàyyi nàmp dañuy wax sax ne ku matal nàmp ñaare boo ko bindul dara it xanaa boo demee ba mu jëm sori nga tàmbal di ko jox lekk day mujj dem ba dootu soxla soow mi nga xam ne xëy na li ñu bañ daal bàyyi ko rek niñ ko baaxoo def fii nga xam ne dañuy xëy benn bis rek mu daal di bàyyi nàmp loolu moom daa bokk ci li ñuy tere bëgg ñu di ko moytu ndax loolu mooy waral xiiboon yi demee noonu waaye bu fekkoonte ne buñ koy waaj a feral dañuy tàmbali di soreele nàmp bi bu daan nàmp juróomi yoon maanaam ñu wàññi ko muy ñett bu mu yàgg ñu wàññi ko muy ñaar bu mu yàgg ñu wàññi ko muy benn dana mujj bu koy bàyyi dootu ko yëgati dootu metti xëy na nag jekki bàyyi loo ko benn yoon bokk na ci li waral ñu di ko bindal ab téere ak di bindi loo xam ne day tax mu miis sudul loolu jooy yu bari ak xiibul mën na caa topp loolu la jàpp ne mooy cosaan li waaye bari na ñoo xam ne dañuy nàmpal ba nàmp bu mat rek fu matee rek buñ jaaree ci jéego yi ñu war a jaar gone gi mooy jékki-jékki fat bàyyi soow bàyyil ko boppam ndax day ba yëg ne soxlaatu masal tey bu nàmpee ba tàmbalee war a mën a jëfandikoo aw ñam ñu tàmbali di ko joxe ñam di ko boole nàmp bi day mel ne buy tàmbali léppam nàmp li doon waaye bu dee ba ca kanam day wàññi nàmp bi di jëfandiku lu mu gën a dox nga gën a wàññi nàmpal bi di yokk jëfandiku bi mën naa dem ba nàmp bi bàyyi mu bàyyil boppam su boobaa dara nekku ci waaye li ñu def nii nag xëy na aada yu rafet la ndax li ñu bind alxuraan la ay ñaan yu baax la yoo xam ne day dimbale gone gi ngir mu gaaw a fàtte gaaw a miis lim tàmmoon waaye doonul loo xam ne nag day lu mënta ñàkk ci nàmpal nga xam ne ci feral nga xam ne faaw ñu def ko ba boog dis ko jàpp feral déedéet wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne li ñuy wax ne tukki àllal ba daganut wala yu mel noonu déedéet tukki àllal ba duñu wax dagan wala daganut xëy na baaxut wala yu mel noonu waaye charia moom xam nga buy wax nangam dagan na wala daganut lay wax ci charia nag moom bis buñ ne dee su ko tukki xamuñ ko ci xëy na nag yii xew am mag mu jekki-jekki ñu ilham ko dara moytul bis sàngam mu xëy na mu digal ko ak njabootam doon kilifa loola tax mu law ba tasaaroo ñu bari yëg ko di ko ca topp loolu mel noonu dana di am xeet yu mel noonu ci yooyu la sababo waaye du mbirum charia moo xam nag dañ naan la ku xët am bakkar du charia buñ naan ku xët am bakkar yu bari ci yu mel noonu ci yu ñuy moytu cosaan la loolu la woon nit la sunu lañ xamal dara mu jëfandikoo ko digal ko njabootam waaye léeg-léeg kilifteefam yaatu ba loola law ñu mujj bind ko fenn mu mel ne xam-xam bu ñuy tasaare ñu di ko jëfandikoo la fekk ci yi ñuy tudd ay xusuusiyaat la sunu borom day jagleel ay jaamam léeg-léeg mu yenkeewal ab jaam wax ko dara waaye dara jooju nag taxul mu nekk charia joo xam ne dañuy géttal nit ñi di ko jëfandikoo kon tukki ci ak ñàkk ci tukki ay bàkkaar yu aju ci waaye nag li ma tabaay xel mooy nit buy def na def lu dalum xelam koo xam ne nag yëg na ne lii kat ni nga koy wax te xelam dalu ci mu bàyyi ko moo gën ndax daamaa yaribuka ilaa maa laa yaribuk loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ci des it innal balaa muwakkal bil muntiq wax ju siiw la wax ne balaa ci wala la nekk masalan tey am na loo xam ne mën ngaa jàpp ne ayut ci charia waaye bu la nit ne nangam baaxut soo ko mënee moytu ko waaye moytuwoo ko ngir ne dafa araam ci charia wala dañ ko sib waaye danga ko moytu ngir wax ji ci jib ñaar yooyu du ma tax xamee la te bàyyi dara ngir ne lislaam moo ko dëgganalut wala bàyyi dara ngir ay wax yu ci am te yow nga bëgg a mucc coow yooyu ñaar yooyu ma tax xamee la waaye daal bari na ci ay bis ak yi mel noonu yu ñuy tere du mbirum charia nit ku baax nag
mën naa gis dara ci ay jamono ñu wan ko dara mu tasaare ko ci njabootam loolay dox ba mu tasaaroo ci biir nit ñi mu ñu bind ko ci ay téere nit ñi daw di ko lawlay waaye nañ jàpp ne loolu bokkut ak charia moom li muy wax mooy dagana wala daganut bu dee loolu nag xamuñ ci charia bis buñ ne tukki ko daganut lu dul bisu ajjuma ci ku ajjuma war tisbaar jot mu bëgg a génn dëkk bi di tukki loolu dafa xaraam bu fajar jotee sib nañ ko wallahu taala alam. mbokk mi wax ne koo xam ne dafa mere soxnaam daan na ko fase naa la ba muy ñetti yoon muy laaj ba xam ko mën na koo jëlaat ak koo xam ne dafa yebal soxnaam ne ko demal seen kër ne ko bu la neexee mën ngaa bañ a dellusi muy laaj ba xam fase wala déet. waaw ki wax ne ko fase naa la tudd ko ñetti yoon de dañ koy laaj lu mu jublu ci baamu gi. bu ci yéenee feddali bu njëkk ba dañuy jàpp lu mel ne fase la waaye bu ci yéenee sosaatum fase nag ñetti fase lay doon kon du ko sañee jëlaat dul baax de sa ji kon faaw mu wax diggante ma yàlla bi muy waxaat faseel naa la ñaareelu yoon ndax dëgëral bu njëkk bi la jublu wala day sosaat meneen fase foofu nag am na lu mat a bàyyi xel loo xam ne mag ñi daanañ ko wax nañ ne Sëriñ Mbàkke Buso daan na ko wax ne pasem jaahil batta la moo tax mag ñu bari mosuñoo nangu ñaare nit fase soxnaam di ko xamut bëgg koo jëlaat ñuy nangu ñoom loolu xam ne ay kilifa yoo xam ne dañ ko daan bañ ci daa mel ne ci foofu lañ ko tegoon ndax dañuy wax ne pasem rajan yi boroom xam-xam moo ko man ànd ak sagoom ànd ak dal fase soxna si ngir jublu ci yar ko waaye am na ci ñoo xam ne ñaari saa bu ñuy fase jamono yi ñuy fase moom soxlaatuñ dara ci jigéen ji dañuy dem ba ginnaaw ñu rëccuwaat waaye jamono yi ñu fase moom tàggoo bu faaw lañ jublu yàpp naa ne loolu moo tax ñu daan wax loolu waaye nag buñ delloo ci charia ci kaw rek nag faaw ñu laaj lu mu yéenee ci wax gi mu waxaat parce que bu ci yéenee baamu bu njëkk ba rek ngeen fàttali ko nag mel ne fase la moom suba bu idda ji jeexut pasem pay la mën na ko jëlaat ci lu ñu di ko fas da koy wax rek maa la fase woon génn naa ci bu idda ji jeexee nag sañ na ko takkaat waaye day ngorowaat bañ may ko amma bu fekkee nag daa jublu yoon wu nekk jàpp pasem boppam fase naa la faseeti la bu fekkee loolu la ko wax moom su boobaa ñetti fase la ci masab Malik su boobaa du ko sañ a takkaat lu baax de saw ji amma ki wax soxnaam ne ko man ngaa demal seen kër te bu la neexee bu del si moom it dañ koy laaj lu mu jublu ci loolu demal seen kër bu ci jubloo fase la bu ci demal toog ba moom soxla fase la bu la neexee bu del si ndax del si ci kër gi ak fase bokkuñu mooy dañuy laaj lu mu ci jublu ndax mën na ca jublu bul del si ci kër gi toogal foofa su ma la soxlaa fekk la fa moo tax faaw ñu laaj lu mu yéene ci bu del si ci kon la mu yéene nag loolay am bu ci yéene fase moom la bu ci yéene du fase day jàppul fase dañ koy bàyyi yàlla mu wax lu mu jubboon ci loolu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko waxal ñi araam ku leen takk ci lislaam xëy na bari na waaye lim ci ñenn loolu nag jàpp naa ne du ma jàpp ni man ndax mbir moom benn ne da nga koy mën a lim ba mat ma nga bàyyi te loolu nag jotaay yu mel nii di ko limbam jeex du jàpp naa ne li gën moom mooy mu dem dende ko xam mu limal ko ñooñu wala bu jaree it mu doon ab jotaay ñu beral ko bisam waxtaan ca mën naa nekk bu soobee yàlla waaye fii moom jàpp naa ne tontu yu tënku ndax boo gisee addila yi sax duñ ko faral di indi ngir tënk la rek ku bëgg a xóotal nag dem xóotali ko waaye boo bëggee détail loolu lépp nag loolu moom jotaay bi du ko laaj ñu ngi koy jéggul waaye bu fekkee nag itteel na ko moom mën nañ ko wutal jotaay buñ ko ber mu nekk ab jotaayu boppam ndax loolu ab bind bu ñu joxe la boo xam ne nii mën naa def ay minutes yu bari nag jërëjëf. mbokk mi laaj moo ne nee na wàlli ak wilaaya ndax dañ koy judduwaale wala dañ koy faggu waaw wilaaya bu fekkee ne ab cër la bu yàlla di maye jëfu koy maye nit day jëf bàggu ko ak lu mën a xew nag nit ñi moom ak nar a baax ak mën a baax la ñuy judduwaale loolu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko wax mais doomu aadama ju ne fitara lay judduwaale mooy mën a baax waaye li ko wër nag muy ay way juróom ñoo koy melal ni mel ko de mel ne ku juddu mën ngaa doon ko baax ndax wali yu mooy ku jaamu ko yàlla ñu ragal yàlla al muttaqun ñu awliyaullah ñi am taqwa ñu awliyaullah loolu nag la nit ñëpp di judduwaale waaye nag li la wër moo koy suuxat bu màgg not li ci des mbaa ñu sàggane ko li ci des nag maanaam waja feeñ su boobaa nag mën nañoo wax ne dañ koy judduwaale ndax mooy cosaan ci nit waaye mën nañoo wax ne dañ koy faggu ndax nit du ko am te yarewuñ ko ndax lim ci judduwaale ngir mu mën ko jariñoo faw dañ ko ci toq yar ko ca
suuxat bu mën a màgg. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa faatu ci midi nee na ñu dem ba 3 heures soxnaam faatu muy laaj ba xam soxna si dana muuru wala du muuru. waaw am muuraay mooy li tàmbalee midi ba 3 heures ndax jigéen ju ëmb buñ ko fasee wala borom këram faatu iddaam mooy bu amee doom kon diggante midi ak 3 heures mooy diir bi nga xam ne mooy iddaam. xëy na muuru nag mooy tëñ ji day ànd ak idda day mel ne liñ soxla dëgg-dëgg mooy idda ji mooy du saña sëyi feneen du fanaan feneen ba idda ji mat. tëñ ji gi mi àndal muy muuru nag mooy ñaawlu gi mooy du toilette jëfandikoo ay cuuraay wala ay parfum wala borom xet yu neex yi mel noonu du takk ay takkaay du taaroo yére yi mu gën a rafet lay du ko sol. loolu nag kon diggante boobu muy iddaw mooy bi borom kër bi faatu ak bi mu amee doom diggante boobu lay ñaawlu mooy tëj gi nga xam ne bu ko yëgutoon ba far am doom sax nag du ci jot a jaar day jeex mu jeex ndax teñ yi idda daa bokk ci nga xam ne kenn du ko fay. nit bu faatu woon te soxnaam yëgu ko ba mu des juróomi fan masalan faatu ñeenti weer soxna su door ko yëg fukki fan lay teñ ji ndax li mu yëg lay tëj ji bu ko defee idda ji nag mooy toog gi mu toog deesu ko maye du fanaan àll ba idda bi mat deesu ko maye deesu ko ngoro te du fanaan àll bu ko defee nag ñaawlu gi mu koy booleel bu dee ku borom këram faatu moo tudd tëj ji ne bu dee fase moom amul tëj ji wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy wax nuuru nee na ci marché bi day laaj nee na daa am ñaari xeeti nuuru yu am. nee na kenn ki day dem waxaale yow bi ngeen juboo mu dem wëri marchandise mi andil la ko ak koo xam ne day dem andi marchandise mi ba ñëw ngeen door a waxaale. waaw yooyu de biñ tere mooy jaay li ñuy wax bayon maa lay saxan rek li ñuy tere mooy nga waxaaleeg client bi ba juboo ci njëg nga ne ko toogal ma ñëw door dem nag jëli marchandise ma fa mu nekk loolu la ñuy tere ndax am njaay jënd saa bu ngeen waxaalee ba juboo rek njaay ma dog na léegi ameel nga ko marchandise mu ameel la xaalis soo demoon ci boutique ba fekk marchandise moom a jeex fa ba mu yokku day am jafe-jafe ndax wax ngeen ba juboo na faaw da nga ko war a andi kon jamono yi ngay jaayanteeg moom li nga koy jaay amoo ko loolu nag bokkut ak mu ñëw ne bëgg naa nang ma ne ko toogal daal dem ci boutique jël ko fa ñëw ne ko mi ngi nii nangam laa koy jaay ngeen waxaale ba juboo loolu dara nekku ci waaye li ñuy tere mooy nga waxaaleeg moom ba juboo waaye soo ne ko xaaral ma ñëw dem andi marchandise ma ba mu gis ko ngeen waxaale lu ngeen ci juboo baax na waaye daal waxaale ba ne ko nangam lay jar ba mu ne la baax na nga ne ko d'accord mu ne waaw mu la xaaral ma ñëw loolu la ñuy tere ndax jamono jaay nga ko loo xam ne jamono yi ñu koy jaay amu ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne jigéen ñi nga xam ne dañuy njot loolu ndax luy atteb ci lislaam ak ñi nga xam ne dañuy bënn seen bakkan di ci def ay jaaro. waaw njoccu de mooy ñaasu rek aw xeet la ci ñaasu loolu dëgganul ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaam rëbb na kuy jokk kawaram ak kuy ñaasu kon di mbugal saw yaram mettital saw yaram ngirub taar dafa xaram naka noonu bënn bakkan it ci lay dugg ngir bëgg ab taar dëgganut lenn lañ maye ci loolu mooy bënn am nopp ci gone gu jigéen moom dagan na bënn noppam ngir takkal ko ci ay jaaro te loolu jamono yonent bi alayhi salaam jigéen ñi dañ ko doon def yonent bi alayhi salaam ne fi alxuraan wàccu tere ko sunna terewu ko loolu mooy wane ne dagan na waaye foofu la yam am na leen lu nit def nag ngir taaral boppam te di mbugal aw yaram wala sopp bi nu yàlla nekk ci du dagan te bënn bakkan ak ay jumbux ak yu mel noonu ci lay dugg ñaasu mi ñuy waxit nag yooyu lay dugg bu fekkee ne ngir bëggub taar la dafay xaraam ndax deesu mbugal sa bopp ci loo xam ne ngirub taar rek la loolu yi ci nekk bokk na ci xikam yi tax lislaam tere ko kon yooyu dëgganul ci ab jullit bu di ko def wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne kuy asakaal ab jaaykat buy asakaal marchandise ndax day xool prix bi muy jaayee wala prix bi mu ko jënde woon. waaw loolu de li ci boroom xam-xam yi wax prix en gros bi lay jël prix en gros njaay mi lay jël
ndax kuy asaka te doon jaaykat boo xam ne du denc xaalis du denc marchandise day jënd marchandise ne lu jar mu jëndaat leneen indi teg kooka bu asakaal jotee day xool li mu yor ci xaalis marchandise mi it mu xayma ko kon du jaay waaye da koy xayma nag valeur marchandise mi lay jël loolu nag mooy tolloog prix en gros loolu lay jël boole ko bor yi nga xam ne ameel nañ ko te waxtu fay ko jot te yaakaar ne dinañ ko fay te muy xaalis loolu lépp lay dajale bu matee nisaab mu génne ko asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ayib yi nga xam ne day dal ñaari way dencante te bu ko dalee kenn ci ñu mën leen a tàggali ndax day war wala déet xam nga loolu al uyub al mujiba lil xiyaar lañ koy tudde ayib la yuy waral xiyaar kon mooy wane ne du far force ay jàngoro yoo xam ne bu góor takkee soxna fekk ko ca sañ naa ne man du mu wéyal sëy bi fii laa ko yemale buñ mayee jigéen mu dem fekk ko ci borom këram sañ na ne ma itam sëy bi fii laa ko yemale loolu uyub la yuy waral xiyaar kon nekkul loo xam ne far force la waaye bu fekkee ne kam dalut mën naa muñ toog noona ndax ayib la yoo xam ne day waral jaxasoo du mën a amati jaxasoo bi suñ ko bëggee la waaye bu leen neexee ñu ànd di sëy ba ñu jaxasoo donte rek luñ tàmmu la wala bokk na ci li tax ñu ànd waaye kooku ci mën a muñ sañ na loolu kon nekkul ayib yi yoo xam ne bu amee faw dañuy tas sëy waaye day waral xiyaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ku ñëw ci jàkka ji fajar njëkk ñuy noddu fajar ndax mën naa julli ñaar rakkay fajar wala déet waaw ñaar rakkay fajar waxtoom mi ngi tàbbi ginnaaw bu ñu noddee feeg nodduguñ ci guddi gi lañ nekk kooku bu dikkee mën naa naafila mën naa def tahiyatul masjid waaye du saña def ñaar rakkay fajar ndax waxtoom tàbbeegut suñu noddee noddu salaatu nag booba la waxtu fajar tàmbali foofu la koy door defee kon bu ñëwee ci jàkka ji lu jiitu ñu noddu moom bu amee yeneen naafila yu bëgg a def loolu ci guddi gi la mën na def tahiyatul masjid foofu yëpp waaye bu fajar xasee jot nag moom bu dikkee ñaar rakkay fajar rek lay def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne nit ku ne bu yàlla jëyee sa xarum tabaski ci ngay war jégee ko siraat muy laaj ba xam loolu waxi wolof la wala ci diin la waaw ab xadis rod na ci de waaye du xadis bu wër xadis bi wax ne na ngeen rëyal seeni tabaski ndax mooy seeni war a waay ci siraat waaye nag li ci boroom xam-xam wax mooy du xadis bu sax kon daal du wax ju wér wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñu liqaam ba noppi nee na nit ñi wax naan wahdahu la sharika lahu ñi wax muhammad rasulullah wax yooyu daal muy laaj ba xam lu ci sax wax yooyu di benn saxu ci ginnaaw liqaam daal kabar moo fa sës xanaa ilimaan yamale sàppe yi am na nag ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne liqaam ak nodd la li ñu santaane bu ñuy nodd ak bu ñu noddee ba noppi loolu la ñuy santaane ñoom ñooy wax ne kon bu ñu liqaam ba noppi nit ci mën naa julli ci yonante bi ñaanuk wasila googu yit salaam allahumma rabba hadi da'wati tàmm am na ci boroom xam-xam ñu ko wax waaye yu dul loolu nag rotul moom ne nañ wax muhammad rasulullah wala wahdahu la sharika lahu loolu moom xëy na nit ñee tàmm di ko wax nii rek waaye saxut ne moom dañ koy wax ginnaaw liqaam waaye daal am na ñu wax ci mazhab bi moom waxuñ ne lenn lañ ciy wax ci mazhab bi Imam Malik bu ñu liqaamee daal bu liqaamee daal nooy dañuy kabar imaam daal njëkk muy kabar nag sa bëgg nañ mu yemale sàppe yi waaye nag teewut am na ci waroom xam-xam ñu wax ne ak noddu yu tay sam tudde na ko liqaam maanaam tudd nañ ko noddu te li ñu santaane ci noddu moom it ma ngi sa ko def ci liqaam mooy ne bu nodd gi daanoo dañuy julli ci yonent bi ñaanal ko shafa ñaanal ko wasila bu mu wax ne ku ko ñaanal mu ramm la boo lëggee mooy ñaan boobu ñuy faral di wax ginnaaw bu nodd gi daanoo loolu am nañu ko wax waaye ci mazhab Malik bi moom ginnaaw liqaam amul lenn luñ ci wax lu dul taxawal julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo dénk alal nee na ndax sañ na caa yaxantu te tàggu borom yëgu ko ak bu ci yaxantu woon ba am ca bénéfice ndax mooy moom bénéfice bi wala déet borom xam-xam ne dañuy wax ne loolu bokk na ci li ñuy tere di yaxantu ci alali jàmbur juñ la dénk téegu ko ndax wóorut jalgati la
bu amoon nag ba nit ki def ko ba am ci bénéfice su boobaa dañuy wax ne moom bénéfice am waaye ci ngër mi nag am na ci borom xam-xam ñu wax ne bénéfice boobu moo ko moom waaye li gënoon mooy mu saraxe ko ndax tooñ gi mu tooñ xëy na loolu sarax bi faral ko waaye nag alalam moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj it nee na koo xam ne day liggéey foo xam ne ko koy liggéey loo du jullit te may ñu leen fa ñu julli fa nu muy def ndax dana saña dajale julli yi ba génn foofu. du dagan ci ab jullit nag muy liggéey foo xam ne kenn du ko may mu def jaamu yàlla loolu mu daganul ci ab jullit. képp ku muy waxal ci liggéey war na laa wax bu fekkee ne waxtu julli da cay bokk may la minute yoo xam ne bu jotatee nga mën a julli te jàpp naa ne ku ko def it te man sa liggéey dañ la ko nangul. du dagan nag ci julli rek bëgg liggéey ba tax mu jàpp ne buñ ko teree julli mu daal di bàyyi julli ko borom bi dafa wax ne man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja ku bàyyi xel yàlla bàyyi xel gi war dana la defal maxraj wa yarzuqhu min haythu la yahtasib bu gëm yàlla am dëgëree rek mu dogo ci bu bàyyee liggéey booba yi dana am leen lu gën loolu incha allah waaye wax ne ki may liggéeyloo du julli te nanguwul ma julli fii kon damay bàyyi julli bu ma ñëwee jibbee fay julli loolu ab julli du ko wax. dafa bokk ci ak dundam yàlla da ko bind ngir muy jaamu yàlla liggéey boobu muy liggéey ngir mu dimbandikoo ngir jaamu yàlla bu dee dox diggam ak jaamu yàlla baaxatul wallahu taala alam. وَلَنَا مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ مَا ذَاكُ بِالْبِلَا سِقَاقِ وَيَزَدِي لَنَا يُوَقِّرُ الْكَبِيرَ وَجَعَلْ كَبِيرَنَا يُهِينُ لِلصَّغِيرِ وَجَعَلْ قُلُوبَنَا عَلَى التَّوَادُّدِ بِلَا تَنَازُعٍ